ami internaute Buzz SN nuyu leen gërëm leen ni ngeen ñuy toppee ngir informé wu ñu dooree seen actu du jour ak refus ba nga xamante ne DG daal nañ koy def rek jëmmal ko ci jox kii di Ousmane Sonko liste ngir mu door ay parrainage am mu mel ni nag kii di mandataire am di Ayib Daffé ni ki démb demoon na foofa ca direction générale des élections waaye dañu daal di nemmeeku ne ñoom dañ ne sax liggéeyuñu duñu recevoir kenn loolu nag daal di nekk rek ab palank goo xamante ne daal nañ koy def jëmmal ko ci daal di jox kii di Ousmane Sonko ay liste ngir mu daal di bokk ci yile élection ci noonu nag mu mel ni moom Ayib Daffé daal ne rek delluwaat te jotul lii di liste ngir rek parrainage waaye nag ñii di direction générale des élections mu mel ni daal nañu rek andi sax yenn ci ay décisions yoo xamante ne moo waral ñu daal di def rek li ni mel bokk na rek ci wax rek ne kii di Ousmane Sonko bokkagul ci rek lii di liste yi kenn intégré gu ko ci fichier électoral ba ci loolu nag ñoom direction générale des élections ñu ngay wax sax naan amuñu droit réintégrer rek ab candidat ci loolu nag ñuy wax sax naan ministre de l'intérieur rek à travers DAF moom moo am yile prérogative ngir rek daal di dugalaat Ousmane Sonko ci liste yi ci noonu nag argument yooyu nga xamante ne ñoom daal nañ koy teg mu mel ni ñii di avocat yu Ousmane Sonko daal nañuy weddi li ni mel ba mu set wicc daal di rek andi article L47 alinéa 4 bu code électoral di wax sax naan kii di Ousmane Sonko waroon nañ ko intégré bu yàgg rek ci liste ba gannaaw juge ba daal di jël décision rek wax ne nañ ko daal di dugalaat ci fichier ba muy wax sax naan à la minute qui suit waroon nañ rek daal di dugal kii di Ousmane Sonko ci fichier électoral ba ngir mu daal di rek jot ay listam ngir door lii di parrainage am waaye nag DG ñoom ba léegi ñu nga ne lànk rek taxaw fañ taxaw rek di xaar ministre de l'intérieur ngir rek mu daal di jox ab dogal ngir Ousmane Sonko duggaat ci liste électorale yi jamono jooj nag mu mel ni temps ba mu ngay dem yenn ci ay candidat ñoom tàmbali nañu seenu parrainage bu yàgg waaye ba léegi kii di Ousmane Sonko moom jotagul ay fichier ma ñu daal di wax ci beneen coow bu dal ca kaw Ousmane Sonko muy digganteem ak Mame Mbaye Niang mu mel ni nag mbir ma dal nay jël beneen tournure bokk na ci rek atte ba nga xamante ne amaloon nañ ko ni ki 8 mai foofa ca cour d'appel bu Dakar te ñu sax condamné woon rek kii di Ousmane Sonko 6 mois ba noppi amande ko lu toll ci 200 millions dommages et intérêts waaye mu mel ni daal nañu amalaat rek atte ba ni ki 26 octobre foofa ca cour suprême mu mel ni moom Ousmane Sonko bi le dossier ak Mame Mbaye Niang ba léegi moom ministre du tourisme bàyyiwul benn yoon gannaaw ba nga xamante ni sax jamono jee mu nga doon rek wër yenn ci ay banque yoo xamante ni jàpp na ne mën na ko saisir rek ngir Ousmane Sonko fay ko 200 millions waaye teewul moom ba léegi rek mu ngay topp bi le dossier mu mel ni ay avocat am daal nañu rek saisir cour suprême te ba nag ñu nga koy xaar ni ki 26 octobre El Malick Ndiaye ak yenn ci ay candidat fare ci kujje politique mu nga leen di sàkku rek ñu daal di am ab union maanaam booloo ngir rek lépp loo xamante ni rek sumb nañ ko ñu mën ko daan bokk na nekk ci daal di xeex ba daal di am des élections libres et transparentes mu daal di doon ay kaddu yoo xamante ne moom mi nga xamante ne bokk na ca ñu yor kaddu yu ex parti bi di Pastef daal na koy yëkkati rek jëmal ko ci yenn ci ay candidat yoo xamante ni sax ñoom ñoo fare ci kujje politique gi yooyu nag mu nekk ay ñaax yoo xamante ni ñoom ñu nga koy def rek jàpp ne mbooloo moom mooy doole te rek bu ñu seetaane daañu rek salfaañe lii di élection yi waral nag ba moom El Malick Ndiaye mu ngay woo yenn ci ay candidat fare ca kujje politique ba ñu gën a joxante loxo gën a booloo ngir rek mën a am ay élection yu mucc ayib. ci leneen lañuy wax coowal Aziz Ndiaye ak Miss Ndiaye dem na këram am déet mu mel ni ku ca nekk mu nga ca yëy yàbbi gis nañu nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo ca jota addu rek di wax sax naan ñaareel ba nga xamante ne moom la Aziz Ndiaye daal di jël ak na mu affiché ko moom ak vidéo yi ak image daal di nay rek bokk ca yenn ya yokk tax kii di Miss Ndiaye daal di dem këram mu mel ni nag kii di Oustaz Modou Fall daal na cay addu mu daal di doon ku jege lool kii di Aziz Ndiaye di wax sax naan kii di Miss Ndiaye naam mu nga seen kër waaye nekkul koo xamante ni dafay daal di fay rek ñenn ñi nga xamante ni ñu ngi yëkkati ay kàddu rek mu jàpp ne li ni mel teguñu ko ci yoon amuñu ca dara lu leen leer bokk na tamit tey ñay wax ca mariage ba ak premier cadeau ba nga xamante ne daal na koy jox Aïcha Rasoul mu jàpp ne ay mensonge kese la lañ ca wax yëpp dara amu ci mu mel ni nag coow la mu ngay gën a wéy rek kii di Nabou Dash nag moom gannaaw yenn ci ay conseil mu daal di yëkkati rek jox ko Miss Ndiaye ak kii di Aïcha Rasoul di wax sax naan ñu gën a jàpp
jàppante rek booloo waaye nag yokk ca ne bu ko Aziz Ndiaye bëggoon na suba moom mu ñëw sëy si loolu nag mu nekk ay kàddu yoo xamante ne kii di Nabou Dash daal na koy wax rek saa yu génne wax loxo daal di dar gémmiñ moom Nabou Dash doon ku ñu ràññee bu baax a baax rek ci Sénégal gis nañ nag yenn ci ay conseils yi nga xamante ne daal na koy yëkkati rek jox ko kii di Miss Ndiaye ak kii di Aïcha Rasoul ñu wax ci coow loolu ba léegi rek mu mel ni kii di Mame Makhtar Gueye Jamra daal na cay àddu mu wax sax naan mbir mi c'est une affaire privée kon nag nañu ca maandu bu baax a baax yile kaddu nag moom Mame Makhtar Gueye la daal di yëkkati rek jëmal ko ci coowal Aziz Ndiaye ak kii di Miss Ndiaye muru kaddu yi nga xamante ne yëkkati na ko rek jëmal ko ca conférence de presse ba mu amuloon ci rek album international bu Wally Ballago Seck gis nañ nag yenn ci ay question daal di jub rek jëm ci lan moo tax kii di Wally Ballago Seck deful duo ak Youssou Ndour ci bile album international moom Omaro nag la mu ca tontu bokk na di wax rek naan un homme ne suit jamais un homme loolu nag di wax naan kii di Youssou Ndour dafa liggéey ba agsi fi mu agsi kon nag Wally Ballago Seck war na mën a def li ni mel mu mel ni bile album nag ñoom Faramaren Music ñu ngay wëy di rek tracé yoon wa waaye tamit di gën a amal communication Wally Ballago Seck ngir rek album international bi daal di gën a jëm ca kaw coowal disque d'or ba ñuy tudd daal di cay topp rek wax ci leneen mariage bu Soxna Bator série famille sénégalaise moom la ñuy gis noonu rek mu mel ni elle est devenue madame Mbaye Image moom la ñuy gis noonu rek mu daal di partager deuxième dame comme man ma ko interpréter rek ci bile série famille sénégalaise moom Soxna Bator nag ab ñaareel la daal di doon rek mu daal di partager de très belles photos daal di doon ku ñu ràññee bu baax waaye tamit sopp ko lool à travers série ya nga xamante ne daal na cay jouer bokk na ca famille sénégalaise ba mu daal di interpréter rek rôle ñaareel mu mel ni c'est devenu une réalité moom Soxna Bator jamono ji madame Mbaye la yeewu yoo jungoone daal di waxee rek yenn ci ay artistes yoo xamante ni sax jàpp na ne dañu war a booster rek kii di Wally Ballago Seck ndax ñoom ñoo bokk li ñuy def bu gagné disque d'or Sénégal yëpp la ko gagné la kon nag day lancer appel ñenn ci ay artistes rek ñu gën a pousser kii di Wally Ballago Seck ci album international bi nga xamante ne daal na koy teg rek lépp lu mu cay séntu mu daal di koy am jamono jooju fekk na moom le roi di mbalax Youssou Ndour mu nga ca diwaanu Bénin di rek amal ab projet musical daal di koy rek rendre hommage ñii di enseignants yi mu doon liggéey boo xamante ni moom Youssou Ndour mu nga koy amal rek di def yi tourner un peu partout dans le monde bokk na rek ca diwaanu Bénin nga xamante ne daal na fay teew rek ci ab projet musical boo xamante ne hommage lay daal di rendre rek ñii di enseignants yi ci beneen artiste Coumba Gawlo daal na rek annoncé sortie clip ba nga xamante ne mu nga ko duppee Soleil loolu nag mu ngi am ni ki tey moom Coumba Gawlo nag clip boobu sax ñu daal di duppee Soleil rek mu ngay wax ci yenn ci yoo xamante ni sax daanaka retour aux sources lañ ci mën a jàpp rek la mu daal di évoqué ci bile clip waaye tamit mu daal di doon son bu neex lool moom nag depuis mu daal di rek dellusiwaat ci scène musicale bi gis nañ nag jéego yi nga xamante ne mu nga koy def rek moom la diva la voix d'or di wanewaat bu baax baax rek liggéey bu mucc ay ba mu daal di yàgg def rek ci wàllub musique gis nañu récemment mu daal di génn rek ni ki tey clip daal di koy duppee Soleil mu doon retour aux sources di Baaba Maal mu doon artiste international ñu daal di koy ràññee bu baax a baax ci àdduna bi yëpp gis nañu nag ab corniche boo xamante ne moom lañ ko daal di duppee rek mu daal di doon fierté Podor waaye tamit daal di neex loolu artiste bi di Baaba Maal ci hommage bu mag a mag ba nga xamante ne ñii di Podor daal di nañ ko koy rendre rek duppee ko ab corniche. Ami internet Buzz SN lii lañ leen loon seen actu du jour di leen dig daje ëllëg incha allah jërë ngeen jëf.